الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ci delsiwaat ci yenn ci ay masail yoo xam ni fan yi dañoo jaar ci réseaux sociaux yi mu bari coow lool, coow yoo xam ni amaana ca ñamu jóge ak ñàkk xam la wala bëgg rekk di radd bépp wax boo xam ni xamuñu cosaanam, ndax it la leen ci yitteel rekk mooy aji wax ji, waaye jëmmi wax ji yitteelu leen, ndax dañoo doon nit ñoo xam ni boo fekkee ni bokk leen ay naanuwaay lépp loo wax rekk dañ koy croire jàpp ni li nga wax kat wérut, walla li nga wax dañ cay tawaquf dem nag di gëstu ji ba xam wér na walla wérut. bu ñu gëstoo ba xam ni wér na duñ ca waxati, rëy nañu delluwaat gannaaw ci wax ni ndekete yoo li waa ji wax kat dëgg la, man maa nekkul woon ci dëgg walla man maa xamul woon. rëy nañu ci taraajo, ci deltu ginnaaw, ci yu wéradi ya nga xam ni dañ koy faral di wax, walla radd ga ñuy raddu nit, tontu ga ñuy tontu nit ci ñàkk a xam ak ñàkk yër walla néewuk yër, ñu tontu ca nit doonte bu kooku waxee amut sikki sàkkan yi dinañu dellu ci ay delluwaayam. bu ñu gisee ni la mu wax noona la, rëy nañu delluwaat wane ni la ma waxoon kat du noona la di wax mooy dëgg, mooy li wér. loola jarabu nañ ko ci ñoom ci seeni mawaqif yu bare bari. masala mi nag nga xam ne dama ci bëgg àddu tey ci anam gu gàtt mooy masalatu ixyaaul mawta, dundal boroom ruugu dee, ndax mën naa doon karaamatan lil awliya, ndax yàlla mën na ko jaarale ci loxol ab waliyu mu doon ak xarbaax ci moom. gannaaw ba ñu dëppoo ñun ñépp ak ña ñuy wuuteel ci masala mi ne mu'jiza ab yonent day dekkal ku dee mën na caane, ni ki ko yàlla jaarale woon ci loxoy sayiduna ibrahima alayhi salaatu wassalaam, jaarale ko ci loxoy sayiduna muusa alayhi salaatu wassalaam, jaare ko ci loxoy sayiduna isa alayhi salaatu wassalaam. ñu nag ñëpp rek dëppoo nañu ci loolu, ndax weddi ko weddi alquran la, te loola génne na nit ci lislaam. gannaaw ba nga xam ni it mboolem ñun ahlu sunna, yaa xam ay ashaira lañu wala ay maturidiya lañu wala ay xanaabila lañu, nga xam ni ñooy tuddoo salafiya tey, ñun ñëpp it dëppoo nañu ni karaamatul awliya it lu sax la. du ni xar baax yàlla ci loxoy yonent rek la koy jaarale, waaye danay jaarale ci loxoy al awliya. ñu nag ñoom dëppoo nañu ci, wala ñu nag ñay jàng ca ñoom yeewu ca ñoom dëppoo nañu ci. léegi la ca des nag mooy ndax ixyaaul mawta, dundal ku faatu, borom bakkan bu faatu, ndax mën naa doon karaamatan li waliyin, ndax mën na doon xarbaaxub yonni ab waliyu, wala munu koo doon. ndax ca laa waxoon keroog benn saay-saay daf ma woo, nee na daf may piéger ci ay masail, laaj ma ci masala moomu ma tontu ca. ba ma ca tontoo mu teg ca ne moom moomu di dundal ku dee, xanaa kon moom warta dee. xam nga loolu jadalun la bil baatil, dàgg sante ci
ay fen la dàgg sant ci ay nar ndekete dafa ma doon yeeru amaana pour ma wax ci loo xam ni lu waxuwut la ndax mu tasaare ko ndax bis booba ca ëllëg sa laa gis wax jooja ñu monté ko beneen vidéo tasaare ko lu ne ñu yàq ma ko man ak borom vidéo boobu moo tax tey ñu bëgg ci def ay leeral ci masala moomu ngir xamle ni ñoom day nit lañu ñoo xam ni saa su ne rek dañuy gaawtu ci lu ñu xamul wala loo xam ni gisuñu ko ca téere ya ñuy yër te ñu néew la ñuy yër lañu ñu bari ci ñoom du ñu yër koo dégg mu bari wax ci ñoom rek du yër dañuy gaawtu ci inkaar ci weddi lépp loo xam ni gisuñu ko ñu bind ko ci téere ya ñuy yër wala ca téere ya ñu yor mu mel ni xam-xam wërngal këpp daa yem ci lañu xam ñoom seen lisaanu xaal la muy wax toujours mooy xam-xam léppi xam-xam wërngal këpp mi ngi yem ci téere yi ñu am wala sax mi ngi yem ci li ñu jot a yër ci téere yi loolu waral na lépp loo xam ni jotuñu koo yër ci ay téere donte téere ya sax am nañu ko dañuy gaawtu ci inkaar ko bu ñu ko inkaaree bu ñu ko weddee bu ñu leen ci indilee ay argument ak ay preuve yu leer am nañu rëy lu ci wàññeekuwaat wax ni li kii wax kat dëgg la leneen la ca desit mooy ni la ca gën a yéeme mooy ña nga xam ni ñooña lañu ne ñooy seeni sëriñ seeni téere sax duñu ko yër seeni téere ak a néew lañu ko yër ndéem ñu ngi koy yër moo tax ci masala mi damay dellu ci téere yi ña nga xam ni ñooña lañu jàppe ni ñooy seeni sëriñ donte ñenn ca ñoom sax bokkuñoo ak ñoom dara wala lañu daje ak ñoom ci xam-xam ci pas-pas ci jëmuwaay ci manhaj lu néew la kon bu may wax ci masala mi insha allah ci seeni téere lay dellu ak ci seeni kilifa ak ñañu jàpp ni ñooy seeni sëriñ ñañu jàpp ni ñooy seeni delluwaay ñooña lay cité insha allah ca la ëpp ci sama enregistrement bi pour wane ni seeni sëriñ lii ma wax la ñuy wax ñoom it ndax ku bàyyi xel audio boobu tudd naa ci Ibnu Taymiya te sëriñ la boo xam ni ñoom nee nañ mooy seen sëriñ wala daa bokk ci seen sëriñ yi te fekk nag mën naa ne lu ëpp 80% ca la ñuy wax ak lay seen jëmuwaay dañ caa wuuteeg Ibnu Taymiya kon danañu dellu ci wax Ibnu Taymiya ngir saxal ni ab waliyukat mën naa dekkal ku dee comme ni ko yonent yooya ma tudd daan defe awalan buñ demee ci kitaab an-nubuwaat bu Ibnu Taymiya mu nga cay wax ni fa ida kaana ayatu nabiyin ixyaau llahi almawta lam yamtani an yuxyiya allahu almawta li nabiyin axar aw liman yattabicu alanbiya kama qad axya almayita li gayri waxidin min alanbiyaai wa man ittabacahum wa kaana dalika aayatan ala nubuwati muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa nubuwati man qablah id kaana ixyaau almawta muxtasan bil anbiyaai wa atbaacihim Ibnu Taymiya nee na bu fekkee ni lii dafa bokk ci kaawteefub ab yonent ne yàlla jaarale na ci loxoom dekkal ku dee wala dekkal lu dee wala dekkal yu dee bu dee loola sax na ci kaawteefub yonent ab yonent loola dàqontewul ak ab beneen yonent ñëw yàlla dekkalaat ci loxoom yu dee wala ñu dee loola la koy firndeel mooy ni wax nañu ne Ibrahima def na ko Muusa ak Isa kon ab kaawteefub yonent
loola dàqontewul ak même kaawteef boobu yàlla joxaat ko beneen yonent waaye yemul ci loolu dafa ne aw liman yattabiu l ambiya wala yàlla jaarale kaawteef booba mu jaarale woon ci loxol ab yonent mën naa nekk yàlla jaarale waat kaawteef boobu ci loxoy kuy topp yonent booba comme xawaari yu Isa comme saxaaba yonent bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci umma yonent bi ci saalixuuna yeeg awliyaa yi nee na naka noonu comme ni yàlla dekkale lu dee ci loxoy kudut kenn ci ay yonent dekkale ko ci loxoy seeni toppe ca ña leen doon topp nee na loola yépp day delluwaat doon tegtal doon kaawteef doon luy firndeel yonent ak yonent bi doon luy firndeel yonent ak yonent ya ko jiitu woon ndax seen ña leen topp di ay awliyaaw ak saalixuuna yeeg saxaaba yeeg xawaariyuuna yi topp gi ñu topp yonent yooyu topp gi ñu topp seen yonent moo tax yàlla jaarale lu mel ni la mu jaarale woon ci ay kaawteef ci loxoy seen yonent jaarale ko ci seeni loxo ñoom tamit ndax it nag dekkal ku dee wala dekkal ñu dee nee na loola day xaas la ci yonent yi rekk a ko man ak seeni toppe rekk a ko man ña leen toppoon. Chérifafat.com, le web au service de la Mouridiyya. loola Ibnu Taymiya mi ngi koy wax ci an-nubuwaat ba tey waxaat na ci téeréem boobu di an-nubuwaat newal aayaatu allati yab'asu llahu biha anbiyaa qad yakunu misluha li anbiyaa uxar misla ixyaai almawta faqad kaana li gayri waxidin min al anbiya nee na kawteef yi yàlla di yónnee ay yonent jox leen ko nee na kawteef yu mel noonu mën na koo jox ay yeneeni yonent ni ki dekkal ñu dee waaye it mën na koo jox ndax loola ñeeloon nañu bari ci ay yonent mu teg ci ni wa qad yakunu ixyaau almawta ala yadi atbaa'i al anbiya kama qad waqaa li taifatin min hadihi al umma nee na dekkal ñu dee kat mën naa jaare ci loxoy ñi toppoon yonent ya ñi toppoon yonent yi mooy xeeti yonent yooya nee na comme loola na mu amee woon tàbbee woon ci loxoy kuréel wu takku ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola la Ibnu Taymiya wax ci beneen page ci li nga xam ni mooy an-nubuwaat li nga xam ni téeréem la bu mu taalif bittifaaq nee na mu teg ci ni fa inna haulaai yaquluuna naxnu innama axya allahu almawta ala aydina littibaaci muhammadin aw almasix fa imaanuna bihim wa tasdiquna lahum fa bi imaanina bihim wa tasdiqina lahum axya allahu almawta ala aydina fa kaana ixyaau almawta mustalziman li sidqi isa wa muhammadin nee na ba tey moom Ibnu Taymiya ne ñooña nga xam ni xeeti yonent yooya lañu muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xeetu yonent yàlla isa ndax ñoom ñaar seeni xeet sax na ni ixyaaul mawta am na ca am na ay nit yàlla yu ko def ci ñoom nee na ñoom ñooñu yàlla jaarale loola ca seen loxo dafa mel ni dañuy wax ni seen lisaanu xaal day wax ni ñun day boo gisee yàlla dekkal way dee ci sunu jaarale ko ci sunu loxo loolu la ko waral ndax topp gi ñu topp yonent bi Muhammad bu dee ñooñ Isa ñu ne topp ga ñu topp Isa ndax gëm gi ñu leen gëm ak dëggal ga ñu leen dëggal moo tax yàlla dekkal ñu dee jaare ko ci sunu loxo kon dekkal googa yàlla dekkale ñu dee jaare ko ci loxo yi ñooña loola nag dafay taqoog ne kon ndekete yoo Isa la mu doon woote dëgg la Muhammad it la mu doon woote dëgg la ndax it ku dut yonent ya te doonoo ñu toppoon yonent ya yàlla musuta jaarale ci sa loxo dekkal ñu dee loola it Ibnu Taymiya wax na ko ci an-nubuwaat am na feneen fu muy waxee ni ne wala rayba anna min ayatihim ma la yaqdiru an yatiya bihi gayru al anbiya nee na amul sikki sàkka ni bokk na ci kaawtee fi yonent yi
kaawteef yoo xam ni kenn mënu koo def ku dul yonent bokk na ci kaawteef yonent yi bokk na ci xar baax yonent yi ne am na ci ay xar baax yoo xam ni ku dul yonent musoo koo mën a def ba muy joxe ay misaal mu joxe misaal yu bari mel ni inshiqaaqul qamar xar ga weer wax xaroon ca loxo yonent bi bokk na ci alquran ji nga xam ni kaawteef la bu gën a màgg ci kaawteef yi bokk na ci naaga ga yàlla defaloon yonent yàlla saalix mu juddoo ca doj wa ak yeneen gannaaw ba mu ca joxe misaal dafa wax ni bu dee kaawteef inshiqaaqul qamar ak qur'an ak nuzulul qur'an nee na wa gayri dalika min al ayat allati lam takun li gayri muhammadin alayhi salatu wasalaam min al anbiya wa kan naaqati allati li saalix alayhi salaam fa inna tilka al ayata lam takun misluha li gayrihi bi xilaafi ixyaai al mawta fa innahu ishtaraka fihi kathirun min al anbiya bal wa min as saalihin nee na yooyu ma lim léegi ni ki xotteeku weer weeg alquran ak naagay yonent yàlla saalix googa nee na loola kat kenn musu koo def seen xeet musuñu ko mën a def mu ne loola nag wuute naag dundal ku dee moom yonent yu bari bokk nañu def ko waaye it nit ñu baax ñu bari ñu dul yonent it bokk nañ di ko def kon yonent yeeg wali yu yi saalixuuna yi bokk nañu ñoom ñëpp yàlla jaarale na ci seen loxo ixyaawul mawta kon loolu day firndeel ni ibnu taymiya ca téeréem boobu an-nubuwaat mi nga cay feddali ni ixyaawul mawta dundal ku dee mën na nekk karaama mën na nekk xar baaxub wali ni ki mu nekke woon mucjisa yi ab yonent ba tey mi ngi wax ni ci alfurqaan bayna awliyaa irrahman wa awliyaa sheytaan mu nga cay wax ni di ci joxe misaal ca loola mu wax fële mu ne silatu bnu ashyam maata farasuhu wa huwa fi lgazwi fa qaala allahuma la tajcal li maxluqin calaya minna wa daca allaha azza wa jalla fa axyaahu lah fa lama wasala ila baytihi qaala ya bunaya xud sarja alfaras fa innahu caariya fa axaza sarjahu fa maata alfaras nee na waa jooju ñuy wax silatu bnu ashyam dafa nekkoon ci benn xare fasam dal di daanu ba fas wa deewee mu yëkkati ñaari loxoom ñaan yàlla ne ko yow buur yàlla day bul ma defal kenn am ci man ak minna bu kenn am ci man ak xéewal gu may mën a waxal ëllëg ne maa la defal nangam mu yëkkati loxoom ñaan yàlla dal di koy dekkalal fasam woowa ba mu dekkee mu war ca continuer ba xare ba jeex ba mu ñibbi këram ba mu yegsee dafa ne doom ja ne ko teg yi ne ci fas wi ak laab yeeg yooye yëpp boo yeboo nga jël ko nga firi ko ndax fas wi kat fasum kese la léegi ba doom ja tekkee ca fas wa teg ya ca nekkoon ak déggal yaag laab yaag lépp ba mu ca pare rek ca la fas wa daanu dal di dee kon loolu ibnu taymiya moo ko wax ci alfurqaan bayna awliyaa irrahman wa awliyaa sheytaan ba tey mi ngi waxaat moom ibnu taymiya ci téere boobu mu ngi wax ni wa maa yujri llahu ala aydihim min xawaariqi alaadaat ba mu ca waxee mu indi ci ay misaal yu bari ñoom yonent ya waaye ci gàttal rek mu ne wax jooja day am nañu ko teppi ne ndax booba mi ngi wax ci ne yàlla lépp loo xam ni jaarale na woon ko ci loxoy yonent yi ci ay mucjizaat defal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak ci xeetam lu mel noona am ñu mel ni ñu teppi wax jooju moo tax mu ne wa urida alayhim anna min ayati isa ixyaau lmawta wa lam yaqa dalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nañu radd wax jooju ne bokk na ci kaawtee fi yonent yàlla isa ne daan na dundal ñu dee te loola yonent bi musu koo def mu tontu moom ibnu taymiya ne fa ujiba bi annahu xasala wa waqaa li atbaai rasuli sallallahu alayhi wa sallama
kama fi qissati ar-rajul alladhi mata himaaruhu fi asnaa'i at-tariq fa daa allaha taala an yuhyiyahu fa ahyaahu allahu taala. nee na ñooña ba ñu waxee loolu dama leen tontu ne leen lii ngeen wax dundal ku dee day am na te tàbbi na xewe na ci loxoy ña toppoon yonent bi muy xeetam, comme ni mu ñëwee ci xissa boobu ñu nettali léegi. mu ne waa jooju nga xam ni mbaamam dafa faatu woon fële fasam la waxoon, fii mu ne mbaamam dafa faatu woon ciw yoon, mu ñaan yàlla dekkal ko, yàlla dal di koy dekkal. kon ñaari xissa la, bële fas la te ci xare la nekkoon, bii moom mbaam la te dafa nekkoon ci yoonu tukki. kon loola mooy waxi Ibnu Taymiya ci masala mii. lii nag danañ ci ñëw bii mu mujjee wax ci ñooña nga xam ne dañuy tontu ci ni yàlla jaarale na ci loxoy yonent yi ay kaawteef yu mu jaaralewul ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. boo demee ci Ibnu Usaymin dana ca ñëw ci anam gu mu gën a yaatoo. Ibnu Usaymin boroom xam-xam bu mag la, ci seeni sëriñ la, sama sëriñ la man mi it, ndax mas naa jàngi ci moom ay fan foofa ca Makka ci fukki fan yu mujj ci Ramadan. mas naa daan dem ci moom ci dars yu mu daan joxe foofa ma ko daan déglu, kon sama sëriñ la, seen sëriñ la ñoom tamit. Ibnu Usaymin moom toxale na ci Ibnu Taymiya ci ba muy sharh aqida al-wasitiya, ci ñaareelu xaaj bi ñetti téeméeri safha mu nga cay wax. ginnaaw gi nag seetlu nañu ni wax ji ci Ibnu Taymiya la ko jëlee, waaye da koo gën a yaatal. mi ngi wax moom Ibnu Usaymin ne kullu karamatin li waliyin fa hiya ayatun linnabiyi alladi ittabaahu li anna alkaramata shahadatun min allahi azza wa jalla anna tariqa hada alwali tariqun saxiix. nee na karaama bépp karaama boo xam ni ñeel na ab waliyu, nee na karaama boobu ci dëgg-dëgg kaawtee fub ab yonent la ga nga xam ni moom la waliyu boobu doon topp. ndax karaama googa waliyu ba def, xarbaax googa waliyu ba def, seere la su tukkee ci yàlla mu jaarale ko ci seeni loxo pour feddali ak xamle ni yoonu waliyu wii kat yoon wu wér la. fii mu jaar foofa la yonent bee muy topp jaaroon, moo tax lee yonent bi ba defoon ma man ko jaarale ci loxoom ba mu def ko. mu ne wa ala hada fa ma jara min alkaramati lil awliyaai min hadihi al umma fa innaha ayatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa li hada qala ba'du al ulama ma min ayatin li nabiyyin min al anbiya'i as-sabiqin illa wa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam misluha. nee na ci kaw lii nag bu ñu sukkandikoo ci lii mu ne kon lépp loo xam ni moom Ibnu Usaymin mooy wax, nee na lépp loo xam ni daw na jaare na ci ay karamaat ci loxoy wali yi ci xeetu yonent bi, nee na xar baax yooya ci dëgg-dëgg day delluwaat doonaat kaawteefu, doonaat aaya yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne looloo tax am na boroom xam-xam yu wax ni maa min ayatin li nabiyin min al anbiyaai saabiqin illa wa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam misluha. am na boroom xam yu wax ni amut benn kaawteef boo xam ni ab yonent mas na kaw def ci yonent ya jiitu lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na kaawteef wu mel noona. am na boroom xam-xam bu ko wax. nee na ba ko boroom xam-xam bi waxee nag am ñu ko tontu, ñu ngi delluwaat ci wax Ibnu Taymiya jële ñu mujj jàng. nee na fa urida alayhim, nee na boroom xam-xam yooya wax loola am nañu leen raddu tontu leen ne anna rasula sallallahu alayhi wa sallam lam yulqa fi nnaari fa yaxruja xayya kama xasala dalika li Ibrahim. ñoom nee nañ déedéet loola ngeen wax amul yéen jullit ñi, ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn tàbbalu ko ci safara ba mu génn ca ci mucc, ba mu génn ca di dund, te Ibrahima tàbbal nañ ko ci safara mu génn ca dara jotu ko. moom Ibnu Usaymin nee na fa ujiba ñu tontu kooka, wax nañu day naqlu it moom, ñu tontu kooka ne bi annahu jara dalika li atbaai rasul sallallahu alayhi wa sallam kama dakarahu al muarrixuun an Muslim al Xawlaani. nee na am ñu tontu
ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama comme ni ko taarixkat ya xamlee ne kat am na lu mel noona loo xam ni jaare na ci loxoy kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Muslim al-Xawlaani wala Abu Muslim al-Xawlaani moom Ibnu Uthaymin mu wax loolu mu teg ci ni wa ida ukrima atbaau rasuli alayhi salaam bi jinsi hadihi hada al amru alxaariqu lil aada dalla dalika ala anna diina annabi sallallahu alayhi wa sallam xaq li annahu muayyadun bi jinsi hadihi al aya allati xasalat li Ibrahim nee na bu fekkee ni yàlla terale na kenn ca ña toppoon yonent bi ci lu xeetoog mujizaati anbiya yii nee na mbir mi kat nga xam ni dafa xotti baax yàlla jaarale ko ci loxo yi kenn ci ñi toppoon yonent bi kon loola tegtal la ne diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dëgg gu wér la ndax diine la joo xam ni yàlla da koo dooleele ci lu xeetoog kaawteef wii nga xam ni moom la joxoon Ibrahima defal ko ñu dugal ko ci sawara ba lakkut Abu Muslim wala Muslim al-Xawlaani lu mel noonu it dal na ko mu ne ba tey ñooña nga xam ni dañuy diingat lii ñoom nee nañu ba tey wa urida alayhim an al bahra lam yuflaq li nabi alayhi salaatu wasalaam wa qad fuliqa li Muusa ñooña tontuwaat nañu raddaat nañu wax jeeñu wax ni lu yàlla masa defalub yonent cib kaawteef defal na ko yonent bi ci boppam wala mu defal ko kenn ci xeetam ñooñu tontuwaat nañu ne géej gi kat xaraluñ ko yonent sallallahu alayhi wa sallam te yàlla mas na koo xaralal yonent yàlla Muusa moom Ibnu Usaymin nee na fa ujiba bi annahu xasala li hadihi al umma fi ma yataallaqu bil bahri shay'un a'zamu mimma xasala li Muusa nee na yàlla defal na ab jëmm ci xeetu yonent bi loo xam ni dafay aju ci géej te loolaa gën a rëy fuuf la nga xam ni moom la Muusa amoon muy xar géej ga ana loola gën a rëy xar géej Cheikh Uthaymin wax ni wa huwa al mashyu ala al maa nee na loola mooy dox ci kaw ndox dox ci ndox moo gën a rëy ñu xar géej ga nga dox ci suuf ca gannaaw ba ñu xaree géej ga nga dox ba jàll kii nag daa dox ci ndox xaraluñ ko géej waaye ca kaw ndox ma la dox ba traversé géej ga Ibnu Usaymin nee na kama fi qissati ala ibn al Hadrami comme ala ibn al Hadrami mi nga xam ni Abu Hurayra koy nettali dafa àndoon ak wenn contingent waroon dem xare ji romain yi jël gaal ya fa nekkoon yëpp yóbbu ko mu war a traversé géej ga xamul nu muy def mu ne gaa yi topp leen ma booba am nañu ne ànd naag junni nit ak ñeenti téeméer gaa yi dal di koy topp am nañu ne junni am nañu ne lu ko ëpp am nañu lu ko yées gaa yi dal di koy topp mu ñaanam googa yaa ali yaa azimu googa yaa xalimu yaa hakim ba traversé géej ga mook gaayam ya kon nee na loola moo gën a rëy ñu xaral la géej nga jaar ca ndax dox ci kaw ndox kenn xamut na mu màggee moo tax mu ne wa hada a'zamu mimma xasala li Muusa li anna Muusa macha ala ardin yabisa nee na lii ala ibnu al-Hadrami def moo gën a rëy loola Muusa defoon ndax Muusa ci suuf su wow koŋ la doon dox gannaaw bañ ko xaralee géej ga ba tey ñële tontu ne anna min ayaati Isa ixyaa'ul mawta wa lam yaqa dalika li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñoom nee nañu bokk na ci kawteefu Muusa ya kawteefu Isa ya dundal ñu dee te loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def ndax it bu ñu fàttaliku ne dabb booboo xeet yooyu yëpp dafa am ñu ne xadis ya ci ñëw wérul comme ñoom moo tax yooye duñ ca indi misaal dekkal ga mu dekkaloon dabb baag yooya xadis ya dëgg la wuute nañu ci wéram ak ñàkk wéram loola amul sikki sàkka moo tax joxewuñu misaal yooya ñoom waaye nee na mi ngi tontu ba tey ci dekkal ku dee mu ne bi annahu waqaa li atbaai rasul sallallahu alayhi wa sallama kama fi qissati rajul alladi maata ximaaruhu fi asnaai tariq fa daa allaha taala an yuxyiyahu fa axyaahu llahu taala nee na maa ngi tontuwaat ñi le ñu ngi tontuwaat ñi le ne dekkal ku dee ñoñ yonent bi toppe yonent bi xeetu yonent bi def nañ lu na mel ni ki góor goog nga xam ni mbaamam ma daa dee ci diggu yoon fekk mu nekk ci yoon wu tukki amut lu muy war mu ñaan yàlla dekkalal ko mu teg ci ni fal ayatu allati kanat lil anbiya'i sabiqin kaana min jinsiha li nabi sallallahu alayhi wasallam aw li ummatihi nee na kaawteef yooya nga xam ni yàlla jaarale woon na ko ci loxoy yonent yi jiitu woon
ne nas yooyu ay kawteef yu xeetoog kawteef yooya amut sikki sàkk ni yàlla jaarale na ko ci loxo yonent bi wala mu jaarale ko ci loxoy kenn ci xeetam loola la wax mu teg ci nag ku bëgg am ak dolliku ci misaal yi nga xam ni lenn ci xeeti yonent bi yàlla da koo daa jaarale ci seen loxo ñu dekkal ñu dee na nga dem yër albidaaya na nga dem yër bidaaya albidaaya wa nihaaya bu ibnu kathir da nga ca fekk ay misaal yu bare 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 ba mu waxee loola tax na it ma dellu ci albidaaya wa nihaaya gis ci ay misaal incha allah danañ ci ñëw léegi moo tax mu teg ci ni alkaramaatu innaha takunu ta'yidan aw tathbitan aw i'anatan lilshaxsi aw nasran lilxaqi nee na karaama moom lay tax sunu boroom defal ko walliyu defal ko nitam mooy nii ngir dimbalee ko ca wala saxal ko ca la mu nekk wala dimbali ca aw jëmm wala dooleel ko ca wala dimbali ca dëgg nee na looloo tax wali hada kanat il karamatu fi taabiina akthara minha fi sahaaba nee na looloo tax karaamay taabiina yi ñoo ëppoon karaamay sahaaba yi ndax sahaaba yi amoon nañu ak tasbiit ak saxal amoon nañu ak dooleel amoon nañu ak ndimbal loo xam ni taxoon na soxlawuñu woon ay karamaat yu bari ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi woon seen biir moo tax soxlawuñu woon lu baree bari ca yooya taabi'una yi nag yonent bi nekkatu fa ñàkk nekk gam fa ñàkk nekk nag looloo tax ñoom ñoo ko gënoon a soxla ngir yàlla saxale leen ca la ñu nee woon dooleel leen ca dimbalee leen ca mu teg ci ne amma taabi'un fa innahum duna dalik nee na taabi'una yi nag amuñu woon loola saxaaba ya amoon mooy teewe yonent bi ak tasbiit ak ta'yid ak nasr gi nga xam ni suñ borom daf leen ko defale woon jaaree ko ci yonent bi ak nekk gi nekkante woon ak nekkandoo woon ak yonent bi moo tax mu ne wa lidalika kasrat al karamat fi zamanihim ta'yidan lahum wa tasbitan wa nasran lil haqq alladi hum alayhi moo tax karamaat bari ci jamonoy taabiina yi ngir dooleel leen ca saxal leen ca ci dëgg dimbalee ca dëgg ga nga xam ni ñoom ca la ñu nekkoon kon loola ibnu usaymin moo ko wax ci sharhu al aqida at tahawiya téere baa ngi nii ma yor ko ci mujallad ñaareel bi nga xam ni tabaa daaru ibnul jawzi moo ko tabu ci silsilatu muallafat al cheikh usaymin kon ñu dem ci joxoñ gi ma joxoñ ibnu kathir it ibnu kathir moom ba ma fa demee dama fekk mu bind ci al bidaaya wa nihaaya taba daarul fikr juzu juróom-benneel bi safha ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett mu ne ibnu kathir wa qad jamaa ibnu kathir nee na alxaafid ibnu kathir ñu xam ni nag moom ala kulli xaal kaana yamilu ila tasawuf dafa xawoon a laal manhaju ibnu taymiya ci wàllu tasawuf ndax taalibeem la mooy am na ci nitu tasawuf ñoo xam ne da leen daan naqd waaye nag kaana yamilu ila tasawuf as sunni comme ibnu taymiya rek na mu ca meloon la mel moom mooy nettali sax yu baree bari ci lu jëm ci dunduk ibnu taymiya ci mujjug dundam surtout ci xirqa suufiyaam ga teeñ ya ñu ca fekk ak xeet yooya laxasaayam ga nettaliit ak jàng kaamil xatamaat ya ñu xatmaloon ibnu taymiya ca ba mu faatoo mooy nettaliwaat ba tey ne ibnu taymiya daanaka nit ñi xaw nañoo rayante ci desitu ndax mañ ko doon sangee doon nañ ko sax jaayante ci seen biir desitu ndox mañ doon sange ibnu taymiya moom ibnu kathir moo koy nettali moom ibnu kathir mii nag mooy wax ni waqad jamaa ibnu abi dunya kitaaban fi man aasha ba'da al mawt wa dakara minha kathira waqad sabata an anas radiyallahu anhu annahu qaal daxalna ala rajulin min al ansaari wa huwa maridun yaqil falam nabra hatta qubida فبسطنا عليه ثوبه وسجيناه وله عجوز كبيرة عند رأسي فالتفت إليها بعضنا وقال يا هذه احتسبي مصيبتك عند الله فقالت وما ذاك أما تبني قلنا نعم قالت أحق ما تقولون قلنا نعم فمدت يدها إلى الله تعالى فقالت اللهم إنك تعلم أني أسلمت وهاجرت إلى رسولك رجاء أن تعينني عند كل شدة ورخاء فلا تحملني هذه المصيبة اليوم
qaala fa kashafa arrajulu an wajhihi wa qaada wa ma barixna xatta akalna maa. ibnu kathir nee na ibnu abi dunya dajale na ab téere ca ña nga xam ni dañoo dund gannaaw ba ñu deewee yàlla da leen dekkalaat gannaaw ba ñu deewee mu joxe ci ay misaal yu baree bari. téere ba sax alhamdulillah démb ba may dajale lii ca laa gis wax ji ngir xër ci téere ba yàlla def ma woowab jaaykatub téere ca Dakar ñu wax ma ni mu wax ma ni am na ko ndax dama ko faa mës a gis ca laa yónnee ba fii may waxee ak yow nii yéen nii jëndal nañ ma téere ba mu nekk ci juróom-ñetti mujallat ba oto ilaa Touba yëpp na ko ba mi ngi ma koy indil alhamdulillah. mooy ci mawsuatu ibnu abi dunya ci biir daf ci am téere boo xam ne mi ngi tudda man aasha baada al mawt. moo tax mu ne waqat sabat ibnu kasir nee na sax na mu ne ibnu abi dunya dajale na ab téere ci nga xam ni dañoo dundaat gannaaw ba ñu deewee mu tudd ca ñu baree bari. mu ne sax na it ñu jële ci anas bu ñu la nee sax na mooy xikaaya bii wala asar bii wér na ñu jële ci anas radiallahu anhu mu ne moom dañ mës a dugg ci genn góor ca lansaar yi mooy njaatige yonent bi ca Madina ñu fekk ko mu feebar waaye booba mi ngi dese xelam nee na ñu nekk faak moom yendoog moom di ko wéttali di ko defal ca feebar ba mu jekki-jekki rek ñu ngëpp ruwam mu faatu. ba mu faatoo ñu del di jël malaan mañ fekk ak moom muure ko sànge ko wa sajjaynaahu ñu defal ko ñu sàng ko. booba nag ñu fekk na yaay jàng fa mu doon yenn soxna su màggat lool moo nga fa toogoon ak ñun ba mu gestoo ñu gestu ñun ñenn ci ñun gestu jëm ca soxna sa am ku ko wax ci ñun ne ko yow kii de booye boo rek muñal sa musiba bi nang ca muñ nga sàkku ca yool tukkee ci sa borom. soxna sa leen lu xew ndax sama doom ji daa faatu ñu ne ko waaw faatu na. mu ne ndax dëgg la ngeen wax ndax dëgg la daa faatu ñu ne ko aha kay faatu na. soxna sa tàllal loxoom jëm ca yàlla tàllal loxo ya ne ko yow buur yàlla day yow yaa xam ni man kat dama dugg ci lislaam gàddaay ñëw fekk si yonent bi ngir yaakaar nga dimbali ma ca tartar wu ma mën a dal waaye yaakaar nga dimbali ma ci jàppandal gu ma mën a dal kon day bu ma tegu yenn wu diise ni musiba bii wàcc ci sama kaw tey. ba mu waxee loola rek anas nee na bi soxna sa di daaneel waaja doom ja dal di wuññi xar kanamam wuññil ko boppam dal di jóg toog. nee na ngoon ngoogu ñun ñoo bokk reer ñoo bokk njoganal wala ñoo bokk reer. ibnu kathir nee na xissa bi tuddoon na ko ci téeréem boobu di dalaa'ilu nubuwa nga xam ni dafa bokk min dimni al bidaaya wa nihaaya mu waxati ni abu bakr ibnu abi dunya tudd na xissa bi it ci man aasha ba'da al mawt. nee na al xaafid abu bakr al bayhaqi indi na riwaaya bi it min xayri wajh ci wajhu yu baree bari jële ko ci saalih ibnu bashir al murri nga xam ni dafa bokkoon ci ahadu zuhaadil basra ak ubbaadiha ci way dëdduña àdduna jaamukatu yàlla yu mag yàlla bokkoon ca basra. nee na waaye nag saalih ibnu bashir al murri xadiisam am nag nooy gu ca ne tuuti kuñ la ne xadiisam nag fiihi liin mu ne wa fii xadiisi liin an saabit an anas. nee na xadiisam yemu jële ci saabit an anas am na ak woyof gu ca ne tuuti loola lañ ci jublu. mu teellu ci waxati danañ ñëw buñ la ne kii xadiisam dafa am woyof gu ca nekk loola mooy bu amee xadis ba beneen tariq bu ñëw ci xadis booba tariq booba day doon shahid ci xadis bii yoon woowa day seereel xadis bee ñoom ñaar ñu yëkkatiku dal di yegg ila darajati al xusni wala ila darajati as-sahih yenn saa li xayrihi kon day yéeg yenn saa ila darajati al xasani li xayrihi danañ ñëw nag ci shahidam. moom ibnu kathir mu waxati ni wa fi riwayatin bayhaqi anna ummahu kanat ajuzan amya summa saaqahu. nee na bayhaqi nag am na benn riwaaya bu mu indi ne yaay ndey ja day màggat la woon soxna su màggat la woon ba silmaxa dal di indi nag xadis ba na mu demee yëpp comme ni mu ko nettalee moom ibnu kathir. nee na bayhaqi nettaliwaat na xadis bi jële ko ci yoonu isa ibnu yunus mu jële ko ci abdullah ibnu awn mu jële ko ci anas mu comme ni mu ko waxe kon xadis ba yaduuru an anas
asar booba Anas moo ko solo riwaaya bu njëkk ba Saabit moo ko jële ci Anas kon gis nañ ni Saabit kat am na ku ko topp ci solo xadis bi asar bi an xew-xew bi an Anas te mooy Abdullah ibnu Awn ñaareel ba bu fekkee ni xadisu Saalih ibnu Bashir al Murri dafa am liin gu ca nekk dafa amug woyof gu ca nekk ba duñ ca mën a sukkandiku à 100% waaye nag bu ñu gisee keneen koo xam ni siqala ku mel ni Isa ibnu Yunus moom ñëw ànd ceeb Saalih ibnu Bashir al Murri solo ko moom it ci sëriñam laa shakka ni yoon wii dafay dëgëral yoon wale xadis ba lu ca mën a xew moom dana yéeg ila darajati alxasani li xayrihi loola amu ci sikki sàkka loola it ba muy xew am nañu ne booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi fi ibnu kathir teg ci ni isnaadu Isa ibnu Yunus an Abdullah ibni Awn an Anas mu ne isnaad boobu wéeruwaay woowa chaîne boobu chaîne la boo xam ni rijaal ya ca nekk yépp ay siqaat lañu waaye nag mu ne fiihi inqitaa bayna Abdullah ibnu Awn wa Anas nee na Abdullah ibnu Awn nag digganteem ak Anas am nag dog-dog gu ca nekk waaye nag ànd ak loola day doon xadis boo xam ne am na inqitaa ci koo xam ni diggante ab siqa dem ca ak diggantey Anas loola boo ko dollee ca yoon wu njëkk a wale di yoonu Saalih ibnu Bashir al Murri an Saabit mi nga xam ni xadisam an Saabit xadis bu amug woyof la kon loola dafay dëgër raayoo ba xissa ba mën a wér kon loola waxi ibnu kathir la ci masala mi ba tey xadis boobu ibnu abi dunya indi na ko ci anam goo xam ni moo gën a yaatu ci téeréem boobu di man aasha baada al mawt xissa yi ca ñëw te ibnu kathir indi ko bari na lool dañ ci gàttal nii rek ci enregistrement bi incha allah ñu dem ba tey ci kii di Abdurahman ibnu Hasan ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahab moom tamit nga xam ne moo bind Fathul Majid moom tamit ci seeni sëriñ la bokk di sëtub Cheikh Muhammad ibnu Abdul Wahab moom mi ngi wax ni ci boo demee di nga ko fekk ci majmuat rasail wal masail an najdiya mi ngi wax ni karamatul awliyaa xaqun fa hal tantahi dañ ko laaj fa hal tantahi ila ixyaa il mawta wa gayriha min mujizat al anbiya ñu bàyyi xel nag ni lii ñuy bëgg a wax nii moom moo ko wax ci majmu rasail wal masail najdiya waaye nag wax ji da koo toxale ko ci ibnu xajar al haytami ci téeréem bii di al fatawa al xadisiya moom Abdurahman ibnu Hasan ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahab mi ngi wax ni karamatul awliyaa xaq inda ahli sunnati wal jamaa nee na karaamay waliyu yi dëgg la waa ahlu sunna wal jamaa day ñëpp daanaka rek ànd nañu ci wuuteeg mu'tazila yi ñoom nee nañu karaama munta nekk lil awliyaa mu wax ba tey moom Abdurahman ibnu Hasan ca la mu jële ci ibnu Hajar al Haytami mu ne wa qawlul faxri razi inna aba isxaq al isfarayini ankaraha nee na mardudun aydan bi annahu innama ankara minha ma kaana mucjizatan li nabiy ka ixyaa il mawta li an laa taxtalita al karamatu bil mucjiza nee na faxru razi moom nee na abu isxaq al isfarayini min alshaafiiya moom dane daan na weddi karaama nee na wax jooja faxru razi wax moom Muhammad ibnul Hasan moom Abdurahman ibnul Hasan nee na wax jooju wax ju ñu delloo la li tax ñu koy delloo nee na ndax Abu Ishaq al-Isfarayini la mu weddi mooy karaama goo xam ni dafa xeetoog mucjizay ab yonent lu mel ni Ihyaa'ul Mawta nee na googa la Abu Ishaq al-Isfarayini weddi ndax dafay bañ karaama googu kaawteef boobu lëntaloo jaxasoog mucjiza yonent yi loola la wax mu teg ci ni moom Abdurahman ibnu Hasan ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahab mu ne wa xallata Nawawi kabni Salah bi annahu laysa fi karamatihim muaaradatun linnubuwa mu ne waaye nag Nawawi juumloo na nee na wax jooju Abu Isaaqa wax njuumte la ci ni karaama gu xeetoo gu niroog mucjiza munuta nekk nee na moom Muhammad Abdurahman ibnu Hasan nee na Nawawi nee na daa juum
ibnu Salah it nee na daa juum ndax nee na seeni karaama doonut loo xam ne dafay def contradiction ak nubuway yonent yi nee na li anna al waliya innama utiya dalika bi barakati ittibaihi linnabi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax waliyu boo gisee mu mën a def karaama googu la ko may mooy topp ge mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fala tadharu xaqiqatu karamati alayhi illa ida kaana daaiyan li ittibai nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooka nag munta karaama dëgg-dëgg munta feeñ ci loxoom lu dut ngir ni dafay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon kuy deñ ci bépp bidaa ak jeng wëlis sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci barkey topp ga mu topp yonent yi ci la koy yàlla di yonent bi ci la koy yàlla di dooleelee ko malaaka yi dooleelee ko ruux gu jógi ci moom def ci xolam ay leer mu tënk waxati ni bu ñuy tënk wax ji daal mooy ni wal xaasilu anna karamata al wali min baadi mucjizati nabi sallallahu alayhi wa sallam lakin li idami ittibaacihi lahu adhara allahu bada xawaasi nabi sallallahu alayhi wa sallam ala yaday waarithihi wa muttabicihi fi saa'iri xarakatihi wa sakanaatihi mu ne buñ doon tënk daal danañ ne karaamay waliyu dafa bokk ci mucjizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir rëyug topp waliyu bi ba mu topp gi mu topp yonent bi rëyaayam looloo tax yàlla jaarale ci loxoom lenn ci yi nga xam ne yonent yi ñoo ko jagoo woon jaarale ko ci waliyu bi nga xam ni ndoonop yonent bi la ki nga xam ni day topp yonent bi ci yëngatoom ak dalam yàlla dina wàcce sax comme ni malaaka yi daan wàcc ci di déglu njàngub Usayd ibnu Xudayr mu dellu waxati ni ba tey moom Muhammad ibnu Xasan moom Abdurahman ibnu Xasan mu waxati ni wa min samma mu dellu waxati ni mu dellu wax summa saxiix annahum yantahuuna ila ixyaai almawta xilaafan li abi alqasim alqushayri wa min samma qaala jarkasi ma qaalahu daif waljumhuru ala xilaafihi mu ne ba tey lëwér mooy ni karaamay wàlliyu mën naa yegg sax ci dundal ku dee ci dundal ñu dee nee na loola nag dañu caa wuuteeg la ñu ca fas def ca wuuteeg la ca abul qasim al qushayri jàppoon new karaamay wàlliyu mënta yegg ci dundal ñu dee mu teg ci ni looloo tax Jarkasi wax ni lii abul qasim al qushayri wax daif la bal waliyu mën naa dundal ku dee mu ne lii mu wax daif la jumhuru al ulama wuute nañoo al qushayri ca la mu jàpp ci masala mi loola la Muhammad ibn Hasan wax ñu fàttali nag li muy wax ni yëpp ci jaamiu rasail wal masail al najdiya la mu lii mu ci wax nii yëpp ñu fàttali ni waxi ibnu Hajar al haytami la waaye da koo toxal ca bañ ko laajee mu tontu jël tontu ibnu Hajar al haytami def ko tontoom junj nañ ko ci njëlbeen ga ñoom kon tontu loolu jël ga mu ko jël gërëm la nangu na ko moom tamit kon pas-pasam ak ngëm-ngëmam mooy ni dekkal ku dee mën na doon karamatan lil wali ba tey mu toxale ci ñoom ba tey ne wa fi sharxi muslim li nawawi tajuuzu l karamatu bi xawaariqi l aadaat ala ixtilaafi anwaaiha mu ne nawawi nee na karaama mën naa nekk ci xarqul aadaat mbooleem xeeti xarqul aadaat mën na doon karamatan lil wali kon lu yàlla defaloon yonent yi rek mën na ko defit karamatan lil wali mu dellu wax ba tey moom Abdurahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab sëtam la mu ne waqad maata farasu baadi salaf fi lmanzil fa saala allaha ixyaahu xatta yasila ila baytih mu ne waqad maata farasu baadi salaf fa saala allaha ixyaahu xatta yasila ila baytih fa axyaahu llahu fa lamma wasala ila baytih qaala li waladihi xuz sarjahu fa innahu aariya mooy xisa boobu ibnu taymiya nettali woon ci waa jooja fasam wa dee woon cib xare mu ñaan yàlla dekkal ko mu dekkal ko ba mu ñibbisee ca kër ga mu ne doom ja tekkil tekk ya ndax fasum kese la fi mu toll nii ba mu ko tekkee fas wa daanu dal di fa yem mu dellu waxati ni wala yunaafi ixyaau lmayit alwaaqi karamatan lillah li anna al ajala maxtuum laa yaziidu wala yanqus li anna man uxiya karamatan maata awalan bi ajalihi wa xayaatuhu waqaat karama mu ne buñ ne ku
ku nekk ci sa dig ngay deewee nee na loolu dàqonte wulaak nga dee ñu dekkal la ndax dee ga nga dee sa dee googa nga dee woon mooy dig ba nga xam ni moom la yàlla digaloon ci ni da nga ca dee nga ca dekki ga nga dekkiwaat nag karaama la goo xam ni yàlla da koo terale ab yonent wala mu terale ko ab waliyu ba yàlla dekkalaat la kon deg dundaat gi karaamatun li waliyin aw li nabiyin kon lii Muhammad Abdurahman ibnu Hasan ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahab moo wax ji kon lii dañuy tënk foofa rek ndax lañ ci mën a indi ci waxi boroom xam-xam yi bari na lool waaye boo gisee ñu taamu boroom xam-xam yooyu ñu taamu buñ ci settee Nawawi ak Zarkashi waxi boroom xam-xam yooyu nga xam ni mën nañu ne ñu fi tudd la ëpp ci ñoom la ñu bokk wala ñoom nee nañu ñoom ñooy seeni royuwaay ñoom ñooy seeni boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo tënku ci sunna ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa ñoom ñii la ñu considéré ne ñoom ñooy njiiti ahlu sunna wal jamaa ibnu taymiya tudd nañu kadalika cheikh Muhammad Salih al Uthaymin tudd nañu it Abdurahman ibni Hasan ibni Muhammad ibni Abdul Wahab ñoom ñëpp ñu saxal ni dekkal ku dee mën naa doon karaamatan mën na doon kaawteef boo xam ni nitu bi yàlla mën na ko def kon mbir mi kon nekkul ci dekkal ku dee mën na nekk wala mënta nekk laa shakka ni mën na nekk loolooy lu wér ci seeni sëriñ ñoom ñun suñuy sëriñ nag wala sax loolooy lu wér ca ñañu jàppe ni ñooy seeni sëriñ ku mel ni ibnu taymiya man dama jàpp ni dañ koo jàppe ni mooy seeni sëriñ te moom mu sori leen lool ci seeni mawaqif sori leen lool ci masail yu bari yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ caa wuute kon lii mooy pas-pasam ci wàllu dekkal ku dee amaa nag diw dekkal na ku dee loolu ay xikaayaat la yu ñuy nettali ibnu taymiya am na yu mu ca nettali ibnu kathir am na yu mu ca nettali ibnu uthaymin am na yu mu ca nettali ibnu abdurahman ibni hasan ibnu muhammad ibnu abdul wahab am na yu mu ca nettali naka noonu nag nettali ne diw def na lu mel noonu nga xam ni dafa am ñu ko fekke loola doonut loo xam ni dañ koy monopoliser ni kii sañ naa nettali la mu fekke wala lu ko ay siqaat wax waaye diw mii sañuta nettali lu mu fekke wala lu ko ay siqaat wax bu dee yooya ñoom nettali nañ ko ci lu ñu fekke wala lu ñu leen wax ba ñu nangul leen ko bu sëriñ Hamza ibn Cheikh Abdul Ahad nettalee loola ci sëriñ Abdul Ahad ne def na ko imma da koo fekke wala ay siqa nettali ko luy tee ñu nangul kii luy tax ñu nangul kële bañ a nangul kii nettali la rek bu dee dañ ne ñële siqa lañu kii du siqa d'accord sañ nañ ko ndax ñoom képp ku bokk ci tasawuf doo siqa indahum kullul mutasawifa laysu siqatan indahum surtout lu aju ci wàllu xawaariqul aadaat kullul ashaira laysu siqatan indahum surtout lu aju ci wàllu aqida kon ida kaana ulaika siqatin indahum d'accord ñu nit ñooña ñu jàpp ni ay siqa lañu naam siqa lañu it ci ñun waaye kiit ñu jàppe ni laysa siqatan ñun siqa la ci ñun moo tax bu nettali li dinañ ko gëm loola la ñu amoon lu ñuy tënk ci masala mi wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain